waaw Aïda Diallo citoyen la bu ko neexee mu nekk patriote bu ko neexee mu nekk ma ndax àdduna moom an naa su muxtalifa nit ñi dañuy wuute kenn ku ne am nga droit ni fii lay far. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. nga sa invitation wala jotoo woon sa invitation. jotuma ci invitation waaye man sax même bu ma jotuta man naqarloo ma ñàkk ja jot invitation ndax jàpp naa ne foofa saal ba ña fa ñi nekk ci réew mi ñëpp man ak yow ak kii ñun ñëpp ñoo yem ci réew mi damaa jàpp ni kenn ci ñun kenn ku dem rek demaaleel nga ña fa war a kii li amoon solo kay mooy lu mel ni yoonu murit yoonu tijaan ak ñaseen yi maanaam dëkk yi kii yu mag kilifay diine yi waroon nañu kilif dëkk bu kii bu ci nekk ñu jël fa ni man ñetti nit ay borom yi xam-xam ay cadre ñu may leen ñu joxe seen message foofa parce que mbooloo mu bari moo nekk seen ginnaaw ba lañ bëgg wax ñu wax ko waaye ni ñu ko jëfee ni dafa mel dañoo maslaa ak ñoom rek kenn Sénégal gii li fi nekk ci kilifa diine ñoom moom réew mi kilifa diine ndaxte nit ñi dañoo jóg ni diw moom lañ yaakaar moom lañ doxale seen diggante ak seen borom kon kilifa yooyu dañoo war a am baat ci réew mi mais jël ay politiciens dajal leen fa politicien buy wax nga ñëw jox ko kàddu politicien bu wax nga jox ko kàddu tey boo xoolee yoonu murit ak yoonu tijaan maanaam tarixa yëpp benn kenn nit képp moo wax ci seen tur loolu jaaduwul loolu du respect man xeetu injustice boobu mooy li taxoon sax may kaas ci biir màkk yooyu mais pas question que yéen xam ngeen ne fii ngeen ma fekk maanaam député yi li ñuy am par weer maa ngi am lu ko ëpp te damay tëdd di nelaw muy dox waaw kon bu may wax waxuma pour waaw moom de dañ ko xam nga dañoo gaaw ci loolu ñu ngi koy dégg nee dañ laa fàtte ma tax dañ laa non te fekk loolu demewut noonu man damaa bëgg rek réew mi jub ndax man xaaruma ci état bi ci dara ci sama mbirum bopp samay liggéey maa ngi ci mais tey jii boo sonante Sonko woo la ngeen waxtaan Sonko fu ma soñoon dinaa wax ak moom ndax dama doon wax ak moom gi dama koy yee rek maanaam di ko xelal di ko orienté ngir bëgg maanaam mu mën a génn ci li mu jaayoon askan wi mu réussir ko ndax man bu ma soñoon du échec ndax projet bi dafa métti ñu nekkoon ci fondation ba kon suñ sañoon 2050 lañ ko jëmee kon suñ gisee ni am na lu bari loo xam ne mi ngi am te loo bu ñu ko toppee du génn 2029 danañ ko dénoncé ku mel ni Moustapha Diouf Lambaye mais jàmbaar la ci combat bi waxtu wu nekk mi ngi ci wax mi ngi wax gone yi di ko wax loo xamante Moustapha Diouf jàmbaar la liggéeykat la Moustapha Diouf wal fajri est-ce que noonu état bi la pourtant moo jëkk a génn daal ni oto yi ñu war a jëndal député yi seer nañ ko seetaat ji nga nit bu dee wax démb la muy wax neex la tey mu wax li mu wax neexu la seetaatal sa bopp ba xam yaa waxoon yaa bëgg a génn ca la nga waxoon wala génnu ci. ok noo gisee taxawaayu kenn ci soxna si mu ki nga xam mooy soxna Aïda Diallo ba ki démb dafa taw foofu ci arena mu dëgg ne que moom kat la ko état bay bañaloon état bi da nga ko nangul mu ne kat moom bis ni ko tey dafa nekk na patriote loolu loo koy jàng. waaw Aïda Diallo citoyen la bu ko neexee mu nekk patriote bu ko neexee mu nekk ndax àdduna moom an naa su muxtalifa nit ñi dañuy wuute kenn ku ne am nga droit ni fii lay far waaye ndax lan moo tax moom mu taxaw ni moom état bi nangul na ko xam nga moom dafa war a xam ne yoonu murit yoonu toppante la jàpp naa ni problème bi am seen diggante ñoom ñaar moo ko sëñ Saliou Guèye Tapée lu ñu waroon a arrangé lijjanti ko la waaye seytaane moo yàq ay diggante seytaane ci waxam mooy yàq ay diggante ba lu xew seen biir rek xew ci waaye moom bu lu ko mën état bi mën a nangul itam na fekk mu nekk loo xam ne rek lu moom la waaye bu mu ko nangul mukk loo xamante ni lu moom ko loolu moom waaye nag bu mu ko xañ àqam bu mu ko xañ lépp luy àqam naka ko may ndax démocratie mi ngi tàmbalee ci fi sa àq yem fi sa àqi morom tàmbalee waaw loolu moom ku bu ko neexee sax mu daal di ànd mu xool ki nga xam ne du mas jàpp nañ ne du mas a gañ réew mu ni kii la àndal loolu am na ci droit ndax dëkk ci man léegi man patriote la parce que li fi nekkoon dañ ma woon bañ sama sax liberté mais moom da nga ko bàyyi fi mu toll. non xam nga patriote dëgg sax patriote duñ ko xam heure bii waxtu patriote la patriote dëgg suñ classe gii ñooy patriote ñun ba mu tàngee jër dama ne ba muy metti tàng jër ngay nit ñi daw ñi jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi ngay taxaw di affronter Macky Sall radical vidéo yaa ngi fi ñoo kooku mooy patriote mais fii Diomaye ak Sonko yomb nañu bëgg jamono ñu toll yomb nañu bëgg kon dañoo war a xool seen nit yi démb lépp loo xam ne mën nañu ko te am xam-xam ba ñu def loo leen ko buñ ko nar a def loo keneen ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk mais nag dañu wax ni lu gën a jige gën a yey al aqrabu awlaa nit ki sa
Pastef am nañ problème moom ñàkk a man seen nit loolu am nañ ko am nañ problème boobu maanaam ñoom dañuy fàtte démb. mënuñu seen nit dañuy fàtte lu bari mënuñu seen nit ñàkk a man sa bëgg dem gis nga Azra Fall bi nga ko téye ni ko waa gaa jàppale loolu lépp li ko waral mooy nit ñi dañoo génn daal ni asu mbooloo mi génn mu daal di mu tax mu dem asora sax man li mu nekk mun anduma ci moom mais saaga jaaduwul Macky Sall lu mu néew mi am na njaboot ci réew mi dama seete ko te Sonko mooy kilifa Pastef. non xam nga Ousmane Sonko bu ko seetee daf koo seeti ngir Pastef la comme mooy directeur kii Pastef président Pastef. te jàpp naa ne moom naa yónnee jëroon muy dem li tax jëroon muy dem mooy dem gi maanaam mënoon naa fexe rek ndax saaga bi daa jaaduwul asora man d'accorduma ci ni ñi daf la sax d'accorduma ci dof dama ni dof du viser kenn ni kii laa àndal kii ànduma ak moom dof du xam bu àndee kii tey bu subaa keneen lay àndal dof du yor permis dégg nga dof du yor oto di ko dawal di dox soxlaam dof du fab jëpp Ousmane Sonko viser ko Ousmane asora ci politique la nekk Ousmane Sonko la àndal nit njaay la dara jotu ko mais médecin ñoo ni Azra wérul. non mais médecins yi toujours ñu dexe fii këyit woo xamante ni dara wala baru ci médecins yi dañuy politique yi xamu ni réew mi li ko yàq mooy politicien moo baaxut jëmmi politique lu noble la ndax yonent bi sala daf ni as siyaasa la mooy doxin wu jub wu baax doxin woo xam ne wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bi sabri dénkante dëgg di wax dëgg di jëf dëgg te yàlla rek a tax te bañ a bàyyi interpersonnel koo war a wax dëgg nga wax ko dëgg gi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ñëpp Ousmane Sonko ngi nii fi mu toll nii ñu bari ci patriote yi lépp loo wax bu Sonko wëlbatikoon jublu soowu sax ñu ne ko ati julli loolu du dëgg nit boo ànd ak moom da nga koy bu ànd ak bu defee lu baax da nga ko naan lii nga def baax na remercier ko bu defee loo xam ne njuumte la nga ne ko li ngaa juum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ñëpp julli na takkusaan julli ñaar rakka sëlmal benn saxaabi yi bu ñu wax sul yédee ni ko waaw takkusaan dañ ko wàññi def ko ñaar rakk wala da ngaa juum mu ne ko damaa juum lu ma julli mu ne ko ñaar rakk mu daal di jógaat foofu lañ gisee ne ku juum sax sañ ngaa laaj sañ nañ ko tant te yàqu ci julli gi dara dama ne yàlla ba mu bindee ak mat daf koo téyel boppam jox ko kenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ni wax wa akmalul waraa moo gën a mat ñëpp ji ko xal-xan waxul xam mooy taxu mat ki nga yàlla joxul kenn ak mat nit ku mën a doon da ngay juum comme ñëpp Pastef dañuy juum comme ñëpp Macky Sall am na nit ñu baax Pastef am na nit ñu baax amul kër baax du aw askan du kii Sëñ Tuubaa dafa wax ne waxlam bi annama tafawatul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira nit ñi gënantewuñu ci juddu wala fii laa bokk wala déedéet nit ñi li ñuy gënantee nit la muy gënee moromam buy sangu du ko summi jikko ju baax la ko mën a gënee sëñ bi balaa ñu jeexal ndax tey ji Pastef ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nopp nga jàppale Macky Sall ci li mu bëgg a nekk mu président Nations Unies muy mbootaayu xeet yi nanga Macky Sall moo dafa dekk ki candidat pour bëgg a nekk ki président ONU te loolu dafa ki def ci soxla njàppale président Diomaye ak kii di Ousmane Sonko ndax jàpp nga ni Macky Sall Diomaye ak Sonko di leen jàppale Macky Sall ci loolu man de d'accorduma ci sama gëm-gëm la sama gis man d'accord li tax d'accorduma ci mooy dafa am doxin wu bari woo xam ne gërëmloo ma ko ci Macky Sall man nag loolu nag am maanaam sama waxi bopp la ndax nit ku nekk am na koo xam ne leneen la nit ku nekk da ngay wax li nga gëm waaw loolu man d'accorduma ci li tax d'accorduma ci mooy man damaa jàpp ni Macky Sall ni mu fi jógee mënoon na fee jógee neneen lu gën a rafet nii te Ousmane Sonko bii bu ko defee ma wax ko bu ko defee dinaa ko wax ndax man ba fi Macky Sall nekkee ginnaaw ci laa ma yàlla su tal ba dugguma kaso kon bu Ousmane Sonko nekkee fi ma taxaw Afrique affronté Macky Sall di ko wax li nga xam ne maa ngi koy wax bu lay duma ko may Ousmane Sonko baye bon rek ñu nekk fi te nekk fi ak njub ak jubal ak jubanti jamono ñu toll daal xam nga la moo matee wax moo nekk muuma yàlla def nga pour jàkkaarloo gars yi lépp lu ñu def bu dee lu baax la daal dinaa ko wax bu dee loo xam ne naka su noonu la dinaa ko daanal mais jàppale Macky Sall tubaab yi sax ñooñu ko jàppale Macky Sall parce que ñoom nee na Macky Sall nekk président ONU nu ñu ni tubaab bi ñooñu ko jàppale Macky Sall ndax ñoom bëgg na mu nekk ki président ONU waaw loolu moom xam nga loolu moom ñoom ñooy xool rek ndax fi ne loolu man li ma wax man rek la engagé am na koo xamante ni maanaam gis na ni mën nañ koo jàppale xam nga loolu mooy démocratie waaw loolu moom mën naa loolu lu mën a nekk la ndax fi mu toll nii tey ji xëy na dama ñàkk ànd ak Macky Sall mën naa tax ma wax loolu politique noonu mais su ma ko nekkee président bi day dafay jàppale Sénégal bu baax a baax da koy arrangé waaw bu fekkente ne day jàmmi réew mi la man réew mi ma gënal lu mën a doon su fekkente ne gis nañu ni bu fekkee ne buñ ko jàppalee mu nekk jàmmi réew mi mu nekk lu yëkkati réew mi loolu man bañu lu ma ko man éenu Macky Sall de dama ànd ak moom
eenu ma ko Macky Sall ba ma ko xamagut ba mu politique agut moo ko Ousmane Sonko ñoom laa yebale képp ay sénégalais lañu te Ousmane Sonko bi ko Macky Sall tëjee fii kaso bakkan yii tuuru ci martyr damaa taxaw ni bakkan yii tuuru moo bakkani Macky Sall ak bakkani Ousmane Sonko ñoo yem képp te ba Ousmane Sonko ngi ci Macky Sall ngi ci palais bi man su ma waree wax nit ki dëgg dama koy wax te yàlla tax su ma dee fanaan di rëbb sax naa fanaan l'essentiel li may wax dinaa ko wax ci adamu yar ak i teggin du ma saaga kenn du ma xas kenn du ma wax leen lu ñaaw waaye dëgg dinaa ko wax kon loolu moom nañ nit ñëpp bàyyi xel waaye ñun du ñu ñoo xamante ni dañoo taxaw di politique di am lu ñu bëgg dañoo bëgg rek yëg di ñu yëg ñu ndax Ousmane Sonko toog nañu toogati kon buñ sañoon projet bii day réussir dañ koy jëmee 2050 te nit nag bu ànd ak nit bu fekkee da ngaa juum daf laa war a wax da ngaa juum Pastef dafa ñoo am nañ ay problème nañ waxante dëgg am nañ ay problème ay nit lañu dañuy juum comme ñëpp am nañ ay problème bi nañ ko lijjanti nañ waxtaan ak nit ñi jige askan wi te yërëm askan wi te mboolem li nga xam ne ñu ngi ko doon wax démb ñu ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kattan ngir ñu mën leen ndax dañuy soxlawaat askan wi te askan wi mooy li ëpp solo nañu bàyyi xel askan wi te kenn ku ne bañ a bàyyi sa intérêt bopp dugg ci ab oto ni ñuy def Oscar mbooloo mu bari topp la ci ministre ñi loolu jaaduwut man dem naa ci réew tubaab yu bari dem naa fa président mën naa dugg ci réew ba dëkk ba dem te kenn du yëg ni dem état maanaam réew yu bàyyi ñu sax état yi mais fii état yi ku falu da ngay noos ku falu di noos ku falu moo tax ñëpp seen xel def ci dem ci état yi mais oto yu seer yi baykat yi boo demee ci àll bitim réew baykat yi ñoo koy war ay baykat ñooy war bitim oto yu seer yi ñuy war fii réew mi toll dañoo war a fexe ba génn réew mi ci guta leb yi ñu bàyyi ko te économie wàllu directeurs yi li ñu leen di fay dafa bari député yi képp seen essence bi jaaduwut 1000 litres nga yëkkati jox ko député loolu ñaata la 1 million bu manqué 1000 francs bu dee am na député yoo xam ne 1000 litres la ñuy jot am na ci ñoo xam ne 500 litres la ñuy jot 500 litres yi boo ko xoolee 500 mille yu manqué téeméer la xam nga ni te ci koo xam ne bu la neexee ñëw bu la neexul ñëw te ñoom duñu kenn du ci kaas pour gox ba nga jóge mais yow da ngay kaas rek pour parti bi nga nekk saa boo xasee fal te député rôle am mooy gox ba nga jóge foofa yaay seen président yaa fay war di leen ñaxtul seeni problème te député yu bari buñ xasee ba dem ba toog seen bopp du seen parti la ñuy wax ak seen intérêt dañuy di ragalante ginnaaw ñoom seen biir loolu baaxul ci réew mi kañ la réew mi di génn ci guta nañu yërëm askan wi. ban message ngeen lancé balaa ñu jeexal. waaw xanaa di leen sant rek di ñaan yàlla suñu borom mi nga xam ni moom na Sénégal la ñu tànnal yàlla na yàlla def Sénégal yàlla génn ko ci jafe-jafe maanaam ñëpp yàlla def ko muy réew mu naat yàlla yëkkati maanaam may ñu ay xéwal yu ñu bett waaw pétrole bii ak lu bare te yàlla jël fi def fi président yu baax maanaam yu defar seen réew patriote yu bëgg seenum réew yàlla nañu ko yàlla defal te kenn bañ fay nekk pour sa bopp waaye nga nekk fi pour réew mi loolu nañ ko yàlla defal yàlla na yàlla def daal réew mi mu bokk ci ni réew yi gën a riis ndax ñun man Sénégal moo ma gënal lu ma mën a am waaye nag ginnaaw bi Sénégal Touba moo ma gënal lu ma mën a am Touba gii nañ ci bàyyi xel ci mbënd mi nawet bi ñu jëm nañ ci bàyyi xel état bi nañ ci bàyyi xel waaw nañu fexe ba la ñu den jànkoonte nit ñi di génn seen kër yi nañu fexe ba bañ ko def ndax sëñ Touba kat ca kanam la nekk léppam ca kanam la nekk waaw kon nañu xam liñ Touba esegu maanaam gouvernement bu fi man Touba ngay maanaam Touba ñàkk ànd ak yow mooy esegu ñëpp waaw ku Touba duma yi nga daanu nañu bàyyi xel loolu nañu fonk suñ Muntaxa fonkal ko dëkkam bee ndax dialogue bii li ci waroon defuñu ko li ma la wax rek mooy maanaam ñetti nit ba juróomi nit waroon nañoo jóge Touba ñoo xam ne ay borom yi xam-xam lañu ay doom yi sax bokk ci ñu topp jël ñu jox leen parole loolu jaadu woon na ndax waxtaan lu am solo la dialogue bi moom rafetlu naa ko waaye nag dialogue bi gis naa ni am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo daw ngir ndax politique bi am na ci ñoo xam ni maanaam dialogue bi mën naa nekk ngir rëcc leen ñëw leen yéen ñi nga xam ni da ngeen a pour parti bi gën a dolli si am na sàcc soo xamante ni jàpp nañu ni war nañ leen a tëj ñu daw dialogue ji ngir buñ ko defut dañ leen tëj loolu it am na ci te loolu du intérêt réew mi waaw loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax képp ku mën di ñëw ci ñoom Usaama ibnu Sayd ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ku sàccoon ñu ñëw ci Usaama ibnu Sayd ni ko ginnaaw yow kat da ngaa bokk yow yonent bi jege ko lool te kii kat ci giiru Qurayshin la bokk dafa sàcc te dañoo war a dagg loxo bi ñu bëggoon nga dem waxtaanal ci yonent bi ngir mu def ci benn atte boo xam ne daal bu ko defee dina tax maanaam
yoon ñu seet nu ñu leen attee te bañ a dagg loxo bi daal ndax fi mu bokk ndax giru Quraysh la ba su ma bu ñu ko doon misaal mën naa wax ne ci yoonu Sëñ Tuubaa ay sëtam la bokk wala dara ci misaal dafa fekkoon yonte bi definu waaye dafa ne ñokket jóg ni ko Usaama ndax dangaa bëgg a fekk lu yàlla atte nga bëgg ma atte leneen lu bokkut ak lu yàlla atte ni giñ naa ci yàlla ni Fatima mii di sama doom bu defoon li ma dagg baaraam ma dagg loxo justice mooy yàlla aaya bi gën a matala ci alxuraan mooy inna laa yaamuru bil adli wal ihsaan wa itaa sil qurbe wa yanha anil fahsaai wal munkar loolu mooy justice fu amee ci am réew mu maandu na réew moom a jub na bu ñàkkee cim réew mu naax na saay sàcc bu mu mën a doon moo xam ci yow la bokk moo xam dafa bokk ci kenn kum ci ñëw mën a ñëw rëqal ndiggam bu kenn dem di jalage ji ngir bëgg a rawale la nga sàcc ba tax nga ñëw di def wala nga bokk ci parti bii di Pastef tàmbalee sàcc nañ la danoncé dàq la ndax Ousmane Sonko loolu mooy loolu la jaayoon askan wi na ko gis nañ gis loolu anti système lañ wax bëgguñu jël benn exemple ci Macky Sall buñ ko deful nag na nga xam ne Macky Sall maanaam ay jikko lañu moom lañ gisoon ci Ousmane Sonko waaye jëmmi Macky Sall buñ ko tegee nii jëm teg Ousmane Sonko nii te politique ñu Ousmane Sonko gënalu ma Macky Sall man waaye ay jikko moo taxoon moo taxoon maanaam jikko yu nag nañ ko gis ku ñu nekk li sa waxi démb nga mer dafa fekk la nga doon wax du dëgg ci yow nañ jëloo seen xel te xam ni àddina dafa amul solo léegi balaa yàgg ñu jóge fi nañ bàyyi xel yàlla jërëjëf maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaan yàlla na yàlla yëkkati jërëjëf